man le mot docteur sax kenn su ko bindee sama kanamu tur ça me dérange parce que ma jàpp ne ça veut rien dire loolu ay nit yi nangul la benn mot ça veut absolument rien dire je le déteste je le fais pas Sénégal fi nga gis ay complexe yoo xam ne c'est des tarés qui vont écrire seen tur sax bind ci kanam docteur nangam parce qu'ils n'ont pas compris n'est-ce pas mais macha allah yàlla na yàlla defal tawfiq incha allah c'est du voilà université j'ai un doctorat faut mu fàttali loolu yow mi def ko université j'ai un doctorat je prépare un deuxième doctorat n'est-ce pas mais je ne crois pas en l'université n'est-ce pas dañ koy def nag parce que je veux valider une thèse dans une discipline bi xam ne ci laay évoluer thèse boobu pour valider ko il faut ma valider ko devant mes pairs pour jox ko benn valeur scientifique mais nekkul loolu mooy terminer sama xam-xam man j'ai pas besoin de leur validation ni de leur mention pour attester ma ne xam naa wala xamuma n'est-ce pas dama bëgg ñu comprendre loolu bu baax a baax a baax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax tamit wax dëgg yàlla donc l'université ça veut absolument rien dire c'est un centre de débilisation à grande échelle qui délivre des certificats d'aliénation intellectuelle ça forme des cons en un mot ça forme des cons n'est-ce pas et nous avons un taux de cons trop élevé par rapport à la moyenne mondiale au Sénégal lié justement à ces prétentieux qui croient qu'ils ont le monopole de la science parce qu'ils ont des diplômes universitaires n'est-ce pas donc dafa leer de dafa leer de je suis très voilà très damay dóor bu baax ci man ci université bi laa gëmul donc buñ ma wax université ce qu'on cite yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnu ci benn université mooy seydil awwalina wal axirin n'est-ce pas suñu ponkal yi ni ñu gëm parce que débat universitaire bi c'est un débat bi nga xam ne les nouveaux musulmans temps yi ñoo ko bëgg récupérer pour jéem a discréditer suñu mag ñu nekk fii nga xam ne dañoo jàpp ne waa kan Moustapha effectivement loolu laa gëm dama jàpp ne c'est des certificats d'aliénation diplôme yi waaye man sama gars yi fii ñoom Cheikh Oumar Foutiyou ñoom Seydi Hadji Malick ñoom Cheikh Amadou Bamba ñoom El Hadji Malick c'est pas des universitaires waaye universitaire bu ñu ñëwee ñu jàngal leen n'est-ce pas leen jàngal n'est-ce pas ñoom Cheikh Ibrahima Niass ak gars yi ñëpp suñu gars yi fii universitaire bu gàkk bu càng wala bon problème boo ñëwee gars yi jàngal la incha allah donc on n'a pas de problème ak ay université collège vraiment c'est des débats d'enfants pour ay xale la dañoo dépassé loolu parce que ñoo yegg ci xaqay yi nga xam ne dafa weesu loolu